قال العبيد الكولخي محمد سليل عبد الله téere bi mooy aljuusu tula'i bil murhafatil quta'i ila ibni mayaba axi tanattu'i di téere boo xam ne maam Khalifa Niass xutbu bi yàlla bu màgg ba moo ko taalif mu ñëw ñetteel ñaari téere ya ko jiitu woon ñëw fukkeel wala fukkeel juróom-ñeenti téere ya ko jiitu woon ñëw na ñetteel ñaari téere ya ko jiitu woon téere bi nga xam ne moo jiitu ci tariqa bi Cheikh na Tijaani def ko li ci ëpp yonantu bi wax ko taalibeem ba di ko dagale muy Seydi Aliou Harazim moom la ñu tuddee Jawahirul Maani kooku moom mooy référence ci tariqa bi kenn mënta bind ci tariqa bi wala nga bëgg cee wax lu wér te dellu ko ci Jawahirul Maani téere boobu nag yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko fite seex li ci ëpp ci xam-xam yonentu bee ko xamal Cheikh na Tijaani wax ko léegi nag Seydi Aliou Harazim bind ko wax yu rëy ya ca nekk dafay yéeme ci téere bi boo koy liir léeg-léeg nga dégg ca wax yoo xam ne day ëpp xel soo ko gëmee sànku soo ko weddee alku da cee bëri moo tax Cheikh léeg-léeg sax xaal dikkal ko mu ne waaw téere boobu Seydi Aliou Harazim ma waxoon dagale ko lakk ko mbaa lakk ngeen ko demaat ba ci kanam xaal bi dikkaat mu ne mbaa lakku leen ko léegi nga wax loo xam ne da ngay bëgg du feeñ doo bëgg genn njaboot dégg ko mais digle na nañ ko lakk waaye mujj gi boo seeteel ci lim ëmb ki njariñ doo bëgg kenn lakk ko waaye bu mu ne lakk leen ko rek taalibe yee bañ ban koo lakk ndax boroom xam-xam yi dañuy werante ci ñaar bu ci gën mooy jëfee ndigal ak jëfee teggiin léegi-léeg jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal sa sëriñ wax la loo xam ne moo la ko digal carrément mi ngi nii nga gis ne sama teggiin ma it ma def lii mu digal ma nga far bàyyi ndigalal sëriñ ba ngir sàmm wante teggiin wa moo ëpp doole loolu dal na yonantu bi ci ay sahabaam sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar Siddiq yonantu bi ñëw na di jiite mbooloo yonantu bi ñëw na ci julli fekk Aboubacar di jiite nit ña ba ko jógee ne Aboubacar yonantu bi mu jógee ne maanaam dugg si na rek Aboubacar arrière ba bëgg yonantu bi nekk ca kanam yonantu bi ne ko demal ca kanam moom mu arrière rek muy jiite yonantu bi ci julli gi terewul yonantu bi ko jiitu ci sàppe si maanaam tegginam moo ko mayut muy nekk ci maanaam yonantu bi di ko féetee gannaaw te terewul yonantu bi ne ko demal ca kanam waaye mu gis ne jëfee ndigal jëfee teggin kon moo ëpp doole foofa jëfee ndigal ñaareel bi Ali ibnu Abi Talib ca xaswatu Xudaybiya foofa bi yonantu bi ñëwee ba foofa mu taxaw fa ca roon garab googu gaa yi doon jaayantee ba alquran ne laqad radiyallahu anil mu'minin fekk la jiitu loola dafa xebaloon Ousmane muy ambassadeur bi ne ko demal ma ca Màkka nga ne leen ñëwuma ngir xeex damaa ñëw rek ngir wër si Kaaba gi namu naa fi juróom-benni at a ngi ni ñëwuñu Màkka sama gaa yi tamit namu nañ ko fekk yonent bi tamit waxoon na ko gaa yi ne leen da ngeen wër Kaaba gi watu def seeni aj ba mu pare ngeen watu da ngeen def lépp seen liggéey ba mu pare seen umra ngeen watu ba mu leen waxee loola nag ñi ñaa nga namm dëkk ba nga xam ne gëmayuñ ko woon yàlla ñëpp buubu dem foofu nag yonent bi avant muy dugg Màkka rek mu yónnee Ousmane ne ko demal nga waxal ma waa dëkk ba ne leen damaa ñëw ngir wër si Kaaba gi siyaara si waaye ñëwuma ngir xeex ñooña yónni Suhayl ibn Amrin mu ñëw ci yonent bi fekk ko fa mu nekk ne ko nag Màkka nee na may leen nga ñëw ren li ñu may daal mën nañ laa bàyyi ba déwén ñu may la féexal la Kaaba gi nga nekk fi yàgg say gaay waaye ren moom mënta nekk léegi nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam binduloo àlli yu ne ko bindal ne lii yonantu bi d'accord ak Suhayl ibn Amrin mooy Muhammadu Rasulullah lim d'accord ak Suhayl ibn Amrin mooy ne nañu dellu ba déwén ñu door a aj si bindal loolu Muhammadu Rasulullah àlli yu bind ko ba mu ko bindee Suhayl ne ko defal ndànk bindil Rasulullah bi suñ ko gëmoon duñ la génnee dëkk bi waxuma di la tere nga dugg si fi yonantu bi ne ko effacer Rasulullah gi mu ne ko xéeféer bu bon bi du tax mukk may effacer Rasulullah gi kon gis nga ko yonentu bi digal na ko na ko effacé waaye teggiin am mayut ko mu effacé loola kon ñu ne jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal ñaari tegtal yi bii ci Aboubacar bii ci
bii ci Aliyu ibnu Abi Talib. loolu tamit moo dal Cheikh na Tidiane bi mu digalee taalibeem ne lakk leen téere bi ñoom tamit ñu ne nañ jëfee teggi hin wax ju toll ni waxi Cheikh na Tidiane wax ju toll ni yonentu bi la ci ëpp moo ko wax suñu bakkan ak suñu xol may nu ñuy lakk loola daal di jëfee teggi hin ba bàyyi foofa jëfee ndigal ba. téere boobu nag di Jawaahirul Maani mooy première téere ci tariqa bi ñu koy tuddee ay wurus. Jawaahirul Maani mooy wurusu maanaa yi. Cheikh Omarul Fuuti ku yeewu la mu ne wurus nag maanaam marchandise mu seer la, matière bu fort la, fu mu nekk te ay guntux di maanaam ay xeej ba doon léegi ñu ne ay fetal ak ay armée warut ko rek ñu sàcc ko wala ñu foyee ko. moom tamit mu indi rimaax muy tekki ay guntux wërale ko Jawaahirul Maani. boo demee ba léegi sax benn xët gi lii mooy waxi Cheikh na Tidiane moom mu wërale ko nii waxam ji ni mu nekk rimaax bu wër kii bi Jawaahirul Maani bi noonu lañ ko defalee ba léegi. léegi nag kon ay wurus ñëw na muy jawaahir, rimaax di ay guntux yu koy war a garder ba saay-saay duñ ko faxee ñëw na. maam Xalifa ne armée lu mu foor ak lu mu ñaw bu nekkut ci loxol jàmbaar kenn du ko mën a garder. armée du garder boppam waxuma bay mën a garder leneen. kon taxawal ma indi jiyoo su muy ay soldaar yuy war a téye armée Cheikh Omarul Fuuti booba pour mën a garder wurusu Cheikh na Tidiane wi. kon ñetti téere yi mënuñoo teqali ko. bee mooy jawaahir, bële mooy rimaax, bii mooy jiyoos. moo tax ma ne kon dafa ñëw ngir ñetteel ñaari téere ya ko jiitu woon. waaye tamit dafa ñëw ngir fukkeel juróom-ñeenti téere ya ko jiitu woon. borom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllu tariqa bi dañoo tudd fukki téere wala juróom-ñeenti téere yoo xam ne dañuy wax ne ñooy référence su tariqa bi. ku bëgg a bind ci tariqa bi foog nga référé wu ci téere yooya. boobu bi ci jiitu mooy Jawaahirul Maani. ñaareel bi mooy bu ñu tuddee Jaami' ibn Misri Muhammadul Misri moo ko liggéey. téere bu yéeme la lim ci wax dafa rëy ba ëpp sax ba nanguwuñ ko woon a mool bu yàggul lañ ko door a mool. waaye téere bi la ca nekk ci ay wax dafa yéeme ba boobu kenn ñëmut ko woon a mool. waaye nag jamono ji may wax ak yow naar yi ngir bëgg xaalis mool nañ ko ba boo demee tey Maroc ñu ngi koy jaay waaye yàggul na bi ñu ko commencé mool ak léegi. beneen bi mooy rimaax bu Cheikh Omarul Fuutiyu. benn bi mooy maanaam kashful xijaab bu Ahmed Sukayriju. beneen bi mooy muniyatul murid bi ibnu Baaba ku ne dégg na ko. beneen bi mooy jaysul kafil bu imaam Ahmad. beneen bi maanaam mooy ad-dir'u wal mughaffar boobu tamit Ahmad Ab moo liggéey téere boobu. léegi tamit beneen bi mooy tanbiih bu maam Alaaji Abdoulaye Niass bi liggéey tanbiih lañ koy tuddee téere bu am solo la ci tariqa bi. beneen bi mooy Faakihatu Tulaab bu Seydil Haaji Malick. boo demee ci maam Khalifa ci Kibritul Ahmar téere yi ma leen wax dafa leen a tudd defal leen ab xaside ne ñooy delluwaay ci tariqa bi ba képp ku bëgg a bind wala nga bëgg a wax lu wér jëm ci tariqa bi fokk nga niitloo ci téere yi. ba tax na téere yooya ñoo jur yeneen téere yi gaa yi yàlla yi taalif yëpp ci gannaaw téere yooya ci lañ sukkandiku ba mën a taalif yi nii. koo defee kon nag moom téere bi gannaaw ba yee nekkee di juróom-ñeent moom mën naa ñëw fukkeel leen ndax ku bëgg a wax ci tariqa bi lu wér mën a am marji boo xam ne marji boo xam ne bu wér a wér la boo amee juus ñu la ci dimbale. kon moo tax ma ne kon moo ñëw ñetteel ñaar ya waaye ñëw na ngir fukkeel juróom-ñeent ya kooku mooy juus nag loo gis day am sababu nusool. loo gis ñu ne diw wax na ko wala diw def na ko dafay war a am sababu nusool ni aayaay alquran yi amee sababu nusool ni la xadiis yi amee sababu nusool ni la tamit mbind mag ñi seen wax yi amee sababu nusool. mooy sababu nusool yi aay yi foo ci dem bala ngaa dem ci benn aaya di ko jéem a firi ñu ne la lii moo doon sababu nusool bi yonent bi lañ laajoon nangam wala diwoo waxoon nangam wala dafa defoon nangam ba tax aaya ji wàcc ci nangam ñoom bu ko defee nag ñu ne la bi umumil lafzi laa bi xusuus sabab loola nag dafa matale ci lépp lu defati loola ku defati loola rek gannaaw si ba fay xatma bi tukkee loolu laal na la. loolu moom la ñu tuddee sababu nusool yi aay yi moom nag neex naa xam ndax boo mënee firi alquran téere boo liir rek da ngay ñëw ne lii mooy sababu nusool bi ñu bind ko ci mais nag ñaareel bi mooy xadiis yi seen sababu nusuul yi sababu nusuul xadis a naqaree xam léeg-léeg nga jël ab xadis firi ko nii wax a wax ba foo ne yaa ca nekk te yow xamoo sababu nusuul xadis ba nga jàllal bi ko réeral nit ñu bëri ñu lay déglu fekk def nga erreur. bokk na ci maanaam benn xadis la ñaar laa ki joxe exemple Abi Hurayra dafa mos a yore sobe sanguwut janaba yore sobe
yonent bi ñëw te ñii sallallahu alayhi wa sallam ñu war koo nuyu ba mu ñëwee rek mu bëgg a nuyu yonent bi rek yonent bi di nuyoo rek mu xaw a téye loxoom ne ko damaa yore sobe dama yore janaba te damay bañ sama janaba ji ma yore ko pare di la nuyu daal bokkut ak teggiin yonent bi ne ko al mu'minu laa yanjisu loolu mooy sababu mu ne ko julit du sobeew innamal mushrikuuna najasun waaye al mu'min laa yanjisu mooy kon ndeke yore janaba mënut laa tere nuyu kilifa mënut laa tere nuyu ku baax loolu mooy sababu nusul beneen bi ci tegu tamit ñetti hadis la sababu nusul bi dafa réer ñu bëree bëri ba ci abi hurayra mi nga xam ne moo solo hadis bi sax hadis yi sababu nusul ba ñu ne dafa koo réer ba Aïcha daan toog ba ci kanam mu ne yàlla na yàlla yërëm maanaam abi hurayra indil na xeet wi ñetti hadis yi te moom sababu nusulu hadis yi dafa koo réer loola bokk na ci li yonent bi ne innal mayita la yu'adhibu bi bukaayi ahlihi ku ne jàng na ko ab niiw dañ koy mbugal ci jooyi ñam bàyyi gannaaw kon loolu bu fekkee noonu la demee carrément su boobaa ku dee rek moom ña na la wóor dañ la mbugal ndax ku dee baax foog ñu jooy la kenn benn néew dong lañ dut jooy mooy néew bu tekkiwut bu bon boo xam ne ñëpp a bëggoon mu dee ko kenn du ko jooy waaye bépp néew boo xam ne ku baax nga booy dee ñi lay jooy dara nga ci mënut su boobaa nag yonent bi jooy nañ ko sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñu ngi koy jooy yonent yi jooy nañ leen saxaaba yi jooy nañ leen taabiina yi jooy nañ leen taabiina yi jooy nañ leen suñ mag ñu baax ñëpp jooy nañ leen kon bu yonent bi ne innal mayita néew bi la yu'adhibu bukaay ahlihi ab néew dañ koy mbugal ci jooy ñam bàyyi gannaaw hadis boobu jar naa dégg lu waral yonent bi wax loola Aïcha ne abi Hurayra moo solo hadis bi mais xamul sababu nusul bi hadis bi mooy ne ab yahuud la woon bu bon ci def lu bon ba ñëpp xamee ko ci lu bon ca Madinatul Munawwara mu dee nag nitam ñëpp wër ko di jooy yu métti yonent bi nag keroog la wax ne innal mayita naka néew bii maarifa la duhul nakira fekkoon dafa ne inna mayitan la yu'adhibu bukaay ahli kon ku deexati am nga problème mais innal mayita la wax def ci liif ak laam ne néew bii laa wax danañ ko mbugal ci jooy yi koy gaa yi jooy mu fekk mbugal ci man doon def ci lu bon muy ñaari mbugal ak jëfam ju bon ja ak mbugal ak jooy ni koy gaa yi jooy kon loolu sababu nusul bi ñaareel bi ci laay dugg wax door a dugg ci lii beneen hadis bi ni wax ne maanaam waladu zina laa yadxulul janna ku ne dégg na ko loolu dafa am sababu nusul waladu zina boo ko seetee nag wax dëgg yàlla defu dara ki nga xam ne dañ ko meññ ci njaaloo mu juddu di def lu baax jàng alquran di def ndigali yàlla yi bàyyi tere yi kooka dama ne ku ko njëkk a aljana nga ko njëkk a dee moom dañ koo def waaye defu dara boo delloo ci alquran nga ne waladu zina demee fooy teg waa alquran wax ne wala tasiru waziratun wizra ukhra loolu foo koy teg waaye ñaar nga koy déggee walat ak ibnu arab da koy askane nit ki lu mu taqook ci misaal da ngay dégg kuy bëri lu muy tukki ñu ne ibnu sabil alquran sa tudd na ko ibnu sabil doomi yoon mën naa jur kenn yoon mënta jur kenn waaye waa ji lim taqoo yoon ba guddeeg bëccëg ma nga ca yoon di tukki rek dañ far tuddee ko ibnu sabil doomi yoon mais na yoonu ko jur ibnu waladu sinaa jooju ak ibnu sinaa ji liñ ci namu mooy koo xam ne que annama wulida li sinaa dafa juddu men dañ koo jur ci njaalu rek tax ñu jur ko guddeeg bëccëg ma ngay njaalu guddeeg bëccëg daal dundam lépp njaalu rek la loolu la mu mel ni que annama wulida li sinaa dañ fa mel ni dañ koo jur rek ngir njaalo kooka lañ namu ne bu dee mooy dem safara waaye moom ñu meññ ci njaaloo di def lu baax di def ndigle yàlla bàyyi tere ku ko njëkk a aljana nga ko njëkk a dee loolu la waaye moom defu dara beneen bi ma ne hadis boobu tamit lay sababu nusul ba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya ba lay wàccee moom ne falaqta'a mal aqaba wa ma adraka mal aqaba mu ne fakku raqabatin aw ta'amun fi yawmin dhi masghaba dafa ne jéggi siraat lu jafe-jafe la lu la aaya bi jàngale siraat ak a naqaree jéggi suñ ma ngi doon jàngale sew gi moo raw cunkóoru fas te moo gën a ñaw lan set moo gën a lëndëm guddeeg ox set moo gën a raglu jaanu ñàngoor ju ñu tagg gaañ ko te deexagul na muy meree di fuufu siraata ko gën a raglu loolu nag yonentu bi ne ñaar alquran ne ñaar bokk na ci liy yombal jéggi ga ku bëgg nag boo koy jéggi xëf ak xëppi doo ko yëg na nga goreel jaam wala ngay joxe ñam ci jamonoy xiif jox ko jaami yàlla yi ñu koy lekk te yàlla rek tax kuy joxe ñam boole koog maanaam goreel jaam jéggi siraat yomb la bi yonentu waxee lii nag bi aaya ji wàccee nag yonentu firi ko nii saxaba yi jafe-jafe jéggi siraat ak nangam fekk li ëpp ci saxaba yi ay jaam lañ am yu jigéen ñu ne ak comme goreel jaam mën naa dimbale nit ba buy jéggi siraat mu yomb suñ jaam yu jigéen ñii tey ñu leen a dem yóbbu leen ñu dem jaay seen bopp
ak yeneen i góor yeneen doom man caa judd su ko defee ñi mën a jël doomi njaalo yooya goreel leen ndax ñi mën a am maanaam jéggi siraat yombuñu yonent bi ne leen benn yar bu ñuy dàqee aw fas ci yoonu yàlla ci xare moo ma gënal goreel doomu njaalo ju judduwut ci yoon fekk ma nga ca namu loola jël sa doom sa jaamu jigéen yi bëgg leen a dem pour ñu dem njaalo ji am ci ay doom nga jël ñooña pour bëgg leen a goreel pour mën a am maanaam fa laqta'amal aqaba wa ma adraka mal aqaba mu ne fakku raqaba du sotti kon loolu mooy sababu nusool ak li taxoon maanaam yonent bi wax loola kon tamit lu ne dafa am sababu nusool wax naa la sababu nusoolu aayaat yi wax naa la sababu nusoolu tamit xaddiis yi jafe gi téere bi tamit sababu nusool bi mooy lan loolu laa bëggoon a xeg si sababu nusoolu téere bi ñu demee ba année maanaam 47 demee ni 46 jëm 47 ba 48 noon yi nga xam ne dañuy weddi tariqa bi dañ lu ñu tuddee tasawuf dañoo gën a takk seeni ndigg di taalif ay téere di xas Cheikh na Tijaani di xas njabootam gi di kéeféerloo maanaam xisbu tariqa tijaaniya ak seen kilifa gi di wax ju ñaaw ci ñoom foofu la gaa yi gën a maanaam foofu daal dafa gën a fësee ci année yooyu ma tudd léegi nag foofa bi mu fësee foofa loolu tax na maam Khalifa Niass bind téere bi pour delloo noon yooya doon wax lu bon loola ñooñu tamit noon yooya doon weddi tariqa bi ñaara ci gënoon a fës mooy kum layli Mauritanie la ak ibnu Mayaaba al-Jakkaniyu ñoom ñaar ñoo gënoon a fës ci weddi ci wàllu tariqa ki jooge jamono fekk ñoom tamit jàngalekat lañ nekk Arabie Saoudi di fa jàngale ba ñu nekk ay professeur yu mag naar yi nag naka jekk comme ni ñu système bi ñuy def rek ñu bëgg leen a ngar binduloo leen ci mag ñi xas leen wax li ñu wax lu bon ñi mool téere jox leen alal ñu tasaare loola pour nit ñi bàyyi tariqa loolu système boobu mu ngi commencé maanaam 45 46 47 jëm 48 ci la loolu commencé gis nga léegi ni mu tasaarooyee loolu ni mu tasaaroo sëñ Babacar Si daana wax ne maa ngi leen di fegal loo xam ne su ma génnee àdduna ngeen koy xam boobu moom amoon na fula ju day ni téere yooyu ñu taalif amoon na doole ak ni mu jubóowoo nag ñi fi nekkoon téere bu ñu bëgg a indi buy kas rek buy war a xas ba dañ koo kii rek mu ñu wan ko su ko gërëmee mu dugg ci réew mi bu téere ba baaxul mu ne bu mu dugg ci réew mi mu ne nag su ma fi bàyyee ko ngeen door a xam li ma leen doon fegal ci wàllu woowa waaye gis nga fu mu ne nii ñiy weddi tariqa bi yematuñ ci bind téere mais dañuy war a sax def ay discours ñu ci jumaa yi ñu ci nangam di wax yoo xam ne mënoo ko dara loolu dafa bëri ñoo ne ñëpp nag ñaari kuréel rek ñoo fi ne kuréel boo xam ne ahlu iman lañ am ci ñoo xam ne kuréel boo xam ne ñoom tamit ahlu inkaar lañ ñiy weddi rek ñu tamit ngëm rek ñi nga xam ne dañoo gëm di kuréel ak ngëm ba bay àdduna bi tukki Aboubacar Siddiq mooy seen maam Aboubacar Siddiq mooy seen maam mooy kilifa ak ñi gëm ñëpp gëm na yàlla ci lim xam gëm na yàlla ci lim xamut moo tax ba gaa yi ñëwee na ko waaw sa waa ji de xanaa li nga koy mën a gëm tey da nga ko weddi moo wax ne dem na baytul muqaddas yemu ci moom de nee na ci guddi gi ci la jëm ci baytul muqaddas ñëw ci guddi gi ci génn guddi gi te ñun xam nga ne doxa weer ci gëléem doxa weer ki ñib si muy ñaari weer moom benn guddi mu ne yéen a dof kii di ma indil ay xibaar yi asamaan ma koy gëm mu may ngeen di wax ay baytul muqaddas gi kooku ba ne moon dem na asamaan sax ma gëm ko ba mu ñëwee mën a bañ ko wax mu ne mu ngoog seen xel a ci xegutoon asamaan laa demoon yonent bi wax leen loola kon kooka mooy ko mën a gëm pire moo tax kon képp koo xam ne yàlla may na la ngëm ci lu baax wala yàlla may la ngëm ci ku baax nga xam nga mën a ñàkk xam Aboubacar Siddiq mooy sa maam yàlla na Aboubacar Siddiq suñu maam moom ci moom la ngëm xem moo tax bi alquran di tagg ñeenti saxaaba yi yuminuuna bil ghaybi kooku am mooy Aboubacar wa yuqimuuna salaata kooku mooy Ousmane wa mimma razaqnaahum yunfiquuna kooku mooy Aliyu ñeent lañ yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata yuminuuna bil ghaybi wa yutuuna zakaata kon yuqimuuna salaat yuminuuna bil ghaybi kooku mooy maanaam mooy Aboubacar Siddiq yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata mooy Ousmane bu ca tegu wa yutuuna zakata mooy Omar wa mimma razaqnaahum yunfiquuna mooy Ali ibnu Abi Talib moom maanaam innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuran kenn ku ne dafa xam loo fese woo comme ñoom lañu fes waaye weddikat yëpp di weddi mag ñi ñu baax ñi di weddi lu baax liñ fi indi ñooñu ku ñuy tuddee Xarquus mooy seen maam pourtant Xarquus moomu ab sahabi yu la woon ne gëm na yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nit ki nekk feebulu ngëmam mi ngi feeñee ci xaalis
bu xaalis feeñee rek ci ngay xam naafiq yi. yonent bi dem benn xare alal ja bëri lool ñu jóor ko yonent bi di séddale sallallahu alayhi wa sallam ñi am ñaar ñi am ñett ñi am ñeent ñi am juróom ci biir mbooloo mi ci digg mbooloo mi yonent bi di kilifa ak ñëpp foofa la ko Xarquus fekk te fekk moom kat ñu ne ab jullit la poñe yonent bi nii ne ko ni ngay séddale nii jaadu na ñii ñaar ñii fukk ñii juróom ñii benn te nga maandu ci sa séddale bi lii la wax yonent bi ne ko ci benn riwaaya bu muslim andi in lam aadil man yaadil su ma maanduwut kan mooy ki maandu loolu la ko yonent bi ne bu dee ci Buxaari yi dafa ne ko ay yamununi laa fi sama fala tamununi fil ardi yéen yàlla mi ma yónni hóolu na ma ci xibaar yi bàyyi ko ci asamaan yéen ñii mu yónni ma ngeen nekk ci suuf ngeen du ngeen ma hóolu loolu la yonent moom waxee lii rek Xaalid ibnu Walid ñi ne Omar ibnu Xattaab boo ci jaasi ja ne dama koy rey yonent bi ne ko bu ko rey bàyyi ko waaye maa ngi lay xamal ne kii njabootam danañ ci génne ñoo xam ne bu ñuy jàng alquran day neex ci booli ba nit ñiy daanu waaye seen gëm yàlla ga ak seen alquran ja passé wu seen booli yi lii moo tax tey weddikat yëpp loola mooy seen cosaan la boo xoolee loola rek bu ñu defee discours rek nga xéemu su ko defee kon loola moom tuddee Xarquus mooy seen cosaan léegi nag li ñuy weddi lan la ba tax ñi taalif téere bi mooy li ñuy tuddee maanaam tasawuf baatu tasawuf baat bi fi mu bàyyeekoo ba léegi sax boroom xam-xam yi werante nañ ci boo demee ci maanaam Saruq Seydi Saruq moom ci boppam boroom xam-xam yi dañu dellu ci mbindam wax na ne baat bi rek utal na ko ñaari junney maanaa ëpp na ko ñaari junney maanaa yi baatu tasawuf lii la déedéet lii la ba man ñaari junney maanaa kon baat bi xéeme na waaye ñu ne nag boo ko seetee maanaa yooyee ba ca gën a rafet te dugal yépp mooy dëggal ak jubluwaay jëm ci yàlla loolu rek mooy tariqa dëggal jubluwaay jëm ci yàlla kese su ko defee nag baat bi moo sosu waaye melokaan bi sosuwut bi li yàlla joxoon yonent bi mu indi ko ca la loola ca la bokkaale woon waaye nag baat yi mujj gi mooy juddu gi nag mi ngi mel ni tey li muy tuddee fiq amutoon ci jamono yonent bi ne matière bi kii ñu ne faqih la wala ñu ne matière fiq lay am waaye mi ngi woon ci biir alquran mi ngi woon ci biir hadis yi waaye gannaaw si gi nag la baat boobu juddu li muy tuddee bayaan xamul fi woon gannaaw si gi la baatu bayaan moom balaaxa juddu bayaan ñëw maanaam badiixu lafzi ak badiixu maana wi yëpp soqee ko ca xam-xamu balaaxa waaye naka jekk moom balaaxa bi mi ngi ko mais tur wee ñëwutoon naxu tamit amu fi woon ne kii naxu la naxu yu la ak nangam lii ka maanaam grammaire la ak nangam alquran andi woon na ko waaye tur wi ñëwutoon ba gis nga sax naxu mi ngi ko door a soqee ko ci benn taalibe maanaam Ali ibnu Abi Talib ci jamonoom lañ dégg benn waaye di jàng fële ne inna allaha bari'un minal mushrikina ne wa rasulihi baat boobu ci la kaayidaam naxu door a commencé ne yàlla de dañ na loolu boo ko firee awra bu rëy la boo jëlee wa rasulihi nga jàng ko inna allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi waxoo ne inna allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu loolu moom lañ war a jàng waaye waa ji moom dafa jël wa rasulihi ataf ko ci mushrikina ji nga xam ne jama musakkar salim la te loolu boo ko firee mooy tekki ne yàlla dañ na ci xéeféer yi waaye dañ na ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam naxu mënta ñàkk ci wax yi foofa nag la Aliyu jël benn taalibeem ñu ne mooy Abu Aswad addu Aliyu ne ko yow demal nga siifur wàllu naxu ci lay xool nag kaay day alquran ba génnee mubtada ne dafay rafaa dem ba génnee ci xabar ne dafay rafaa dem ba indi mbokki kaana yi ne dañuy nasab lisim rafa dañuy rafaa lisim nasab xabar dem ba indi maanaam mbokki inna yi ne dañuy nasab lisim rafa xabar indi sanantoog ñaari mafoolam ya indi istixaal indi yeneen ak yeneen ba qaayida yi naxu yi jeex kon mi ngi fi woon waaye tur yi moo bees naka noonu tamit tasawuf mi ngi fi woon waaye tur yi moo bees li yonent bi indi woon ci la loolu lépp bokk su ko defee nag kon tasawuf moomu lañ attaqué woon ci jooja jamono mu gën a fés kum lay li taalif ca téere wax ca wax ju ñaaw waaju bon jooju Ibnu Mayaaba al jëkkane yu tamit gaa yi njar ko comme li xew léegi rek jël xaalis bu bëri jox la ko bind loola téere pour nga war a taalif moom tamit loola xew ci léegi nag téere bi fekk na avant muy ñëw nitu yàlla kenn xamul mbiram li waaja waxoon ne nitu yàlla dëgg-dëgg ak mayam bu ko yàlla hu ñëwoon jaamam yi nit ñi bàyyi fi yàlla dem di jaamu gi nitu yàlla ka léegi nag Seydi Sukayri moo njëkk a annoncé téere bi te fekk ñëwagul année 42 ci la maam Khalifa dem siyaara ji Cheikh na Tidiane yoonu ñaareelu siyaaraam
yoonam boobu ci lay amee lijaasatul ñaari ijaasatul itlaq bi benn bi maanaam Sidi Mahmoud jox ko benn bi Mouhamadul Kabir jox ko ba tax bee mu cay wax ne inna saadata wal wilayata wa tuqa maqrunatun bi ijaasatil mahmoudi bale mu cay wax ne badat ka shamsi fil ufuqil muniri mu'attaratan nawahi bil abiri kenn ku nekk ci ñooña léegi nag foofu mu gisee sukkeeri gi ne ko sukkeeri gi ne ko xalifa mu ne ko ñas mu ne ko maa ngi lay ndokkeel di la félicité ci téere boo xam ne yaa ngi ko nar a taalif ñaari téere dong ñoo koy xëpp sik ci tariqa bi mooy jawahirul maani ak rima bu Cheikh Omarul Fuutiyu mu ne ko xalifa mu ne ko ñas mu ne ko Cheikh na Tijaani wax na ne danañ ko xas waaye yow la jàpp yow la jël ay avocat bu ko war a défendre lii Sukayru ju moo ko wax maam xalifa année 42 fi mu ko waxee foofu 42 bi mu ne ko kon fu ma ko war a défendre loolu bëri na xanaa téere sàngam ngay wax waaw mu ne ko non non du boobu kibritul ahmar la mu ne ko déedéet téere bu mu tudd rek mu ne ko déedéet ba wax ja bëri mu ne ko masala fil xay bi téere boobu ñëwagul mi ngi ci xay bu ndekee ma ngi ci xay bu tag fa ba mu mat juróom-ñaari xat lay door a tàggartiku juróom-ñaari xat ci la lii door a feeñ nag ñu attaqué tariqa bi rek Sukayru ju nag amatul jàmm lancé mboolem borom xam-xami tariqa bi ci adduna bi yëpp xas nañ Seexu Tijaan de bu kenn toogati de lu waay man ci bind na ko def de tontu leen de yàlla dogal nag ñëpp a tontu te jóge jamono ci yu fëri waaye bi maam xalifa génnee tontom bi nag la ñëpp ne tontu li nag maam xalifa la ko yàlla jox loola dëggal la ko Sukayru ju waxoon tontu gi nag moom lay wax si nii خليفة سميتها بالمرهفات الخدعي لابن مايا باقيتنا مم خليفة خلل بيد الصلح محمد